waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi nga xam ne da ngeen a taxaw ngir sang derub Muhammad ibnu Abdul Wahab raxas loxoom yooyu nga xam ne dafa taq rip ak deret présenté ko nit ñi ci koo xam ni da doon yeesal diine te ñu bari ci yéen siècle bii nekk ñoom ci la ñu judd ñoom nuñ fi war a xamee loolu damay indi fii nag liste téere yoo xam ni day wane ni ak wahabiya bokkul ci ahlu sunna wal jamaa téere yoo xam ni ahlu sunna wal jamaa ñoo ko bind ñoom di leen goggi ngir di wane ni ñoom lii ñu nekk nii bidaa la Muhammad ibnu Abdul Wahab dafa sos ci diine loo xam ne day yomb lool su ko nit ki toppee kenn dootul baax moom képp a baax day bañ ab jullit ñaari ab yéefar sax bootul lay bëgg waaye day bañ ab jullit moom ba bu ab jullit dee xeex ak yéefar sax bootul mu faral yéefar bi loolu nag dama leen di bàyyi rek ngeen def seen analyse léegi nag téere yi nga xam ne dañ koo bind yéen ndawi yi di wax ay salafiya fekk mooy wahabiya loolu nañ ko nangu ndax ay jamono soo daan wax wahabiya dañuy bañ ku leen ko wax waaye bi ñu demee ba xam ci pexe amul léegi nag ñëw nañ ngir sang Muhammad ibnu Abdul Wahab ni moo gën sëriñ si ndax moom li tax nit ñi bañ ko mooy di yàq daram ak yooyu da doon woote diine da doon taj di diine ñu xool ba xam yéen li ngeen wax noonu ndax ña jamononte woon ak moom ak ñi ñëwoon ci ginnaawam itam soriwuñ ko dara ndax loola lañ gis wala déet te ñooñu kat mokkal naan alquran mokkal ahadisu nabawi te ay mujahid lañu ñooñu téere yi nu bind bu ma ci bind rek am na ci yoo xam si xëy na jafe naa am waaye am na ci yoo xam ni ku tàppe ci internet bi donc mën nga koo taxmil mooy télécharger ko download ko lire ko ci nga xam ni caaxaan yi ci ay caaxaan képp la nekk lu ñu structuré rek la bokkut ak lu yàlla def moo tax mu bari noonoo bu ci nekk nii derub jullit dañ koo yab dañ koo yàgg a yab te téere yi boo ci demee dañ ko xam koo jàpp ni saagawun ko rek saaga nañ ko jàpp nañ ñi jiitu woon ñëpp ci réer lañ nekk ñi ñëwaat ci ginnaaw bi itam wala ñu nekk xaalan ci ji jamono te wuteeg ñoom duñ dara illa qalilan minhum lu dul ñu néew ci ñoom te ñooñu itam ñàkk xam rek a tax ñu nekk ci ak wahabiya ñàkk xam la man damay jàpp ni képp koo xam si assumé da cee nekk damay jàpp ni ñàkk xam rek a tax te loolu dina am waaye su gëstu woon dina xam ni laa la ñoo ahlu sunna wal jamaa dara yonent bi nii sax dañuy jéem a wàññi ay àqam man damay wax xam naa ko bu baax a baax a baax sallallahu taala alayhi wa sallam nanguwunu mu doon seen sang sax ñu ci bari ñoom Seydina Muhammad nee doo ko dégg ci seen bu ni jul ci yonent wasalaatu wasalaam ala rasulillah foofu lañ ci yem waaw Muhammad lañ koy wax am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàpp sax ni baaxlewul ndey baaxlewul baay ndey jaag baay baa nga sawara am na ci ñoom ñoo xam ne dañ koo jàpp waaw léegi nag téere yooyu laa bëgg a ñëw indil leen ci yoo xam ni da ngeen koy jéem a dem gëstu ji su ko defee itam naa ko partagé nii ci Facebook foofu moom dinaa fa mën a dugal liste bi nga xam ci mboolem téere yooyu ñu ngi ci xëy na ay téeméeri téere la nit ñi def ngir di leen radd ci seen pas-pas bu bon bii ñu amee nga xam ne pas-pasu naj ji la ñu xam dara daañ ko xam ñooñu nag ñoo bëgg a ñëw tey biriger tarixa yi yëngal ñi naan leen baaxu leen di ngeen di jullee nangam seen sëriñ si ngeen topp di ngeen di ubaadul xubóor ngeen di ngeen di jaamu ay bàmmeel yooyu fekk loolu lépp wax ju ñaaw képp la waaye julli ñi kenn doxul seen diggante ak yàlla xam nañu benn yàlla rek am sëriñ si ñëpp yàllaa leen bind moom leen lim amee nag moo leen in huwa illa abdun an'amna alayhi sunu borom da leen a may googu nag a tax nit ñi daan toppee yonente yi di ko toppee nit ñu baax ñu leen koy toppee ñoom nag Muhammad ibnu Abdul Wahab min topp moom dina gëmloo ni kenn warta topp ku melul ne man te fekk mel ne moom musiba la ma ñëw ci turi téere yi yéen jàngkat yi nag yéen a ko moom yàlla mi ngi naan wa manit ma fàtte aaya bi téere bi ci njëkk man naam sax moom nee nañ mafxuud la waaye gëstukat moom na wër rek tajridu sayful jihad li muddail ijtihad kooku Cheikh Abdullahi ibnu Muhammad ibnu Abdul Latif moo ko def ana buntu dee taxakumul muqalladina bi man iddaa tajdidu diin kooku Cheikh Abdurahman ibnu Afaliq moo ko def am na téere bu ñu tuddee ar risalatul mardiya fi raddi ala al wahabiya Cheikh ibnu Fayruz moo ko def boobu tamit neñ mafqud la faslal xitaab fi raddi dalalati ibnu Abdul Wahab kooku Cheikh Aliyu al Qabbani moo ko def
as-sawaa'iqu wa ru'ud fi raddi ala ibni Saud boobu itam Cheikh Abdullahi ibnu Daawud az-Zubayri moo ko def. kitaabu jalaa'ul ghumma an takfiri haadihi al umma Cheikh Ousmane ibnu Mansour moo ko def. ar-rudud ala Muhammad ibnu Abdul Wahhab Cheikh Salihu Falani al-Maghribi moo ko def. am na fa borom daal subhanahu wa taala di ay kii subhanallah sawaahiqul ilahiyya fi raddi ala al-wahabiyya Cheikh Souleymane ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahhab moo ko def. moom mbokkam la xanaa kon ku koy xam moom moo ko gën a xam. misbahul anam wa jalaa'u dhulam fi raddi shibhu najdi allati adala biha al-awwam boobu téere itam Cheikh Alawi ibnu Ahmad al-Hidaad moo ko def. subhanallah fatwa Cheikh Muhammad ibnu Souleymane al-Kurdi moom itam radd na wahabiya yi. téere yi may wax yëpp yu nu mën a am la. daawal ijtihaad li Cheikh Daawuda ibnu Souleymane al-Baghdadi booba itam ci téere yi leen di radd la bokk. sulhul ixwaan an ahlil iman fi tabriati ibnu Taymiya boobu itam wa ibnul Qayyim nga xam ni feeñal na ci lu bare loo xam ne bakkan képp la. kitaabu fitnatul wahabiyya li Cheikh Ahmad ibnu Zeyni Daxlaan dégg ngeen bu baax a baax jàmbaari lislaam jooju Zeyni Daxlaan di ko tudd lu bare nuurullah sama gaa yi nag ay mujaahid lan da ngay dégg itam ku mel ne Sëñ Xaayim Njaay waaw ak alfajru sadiq fi raddi ala mankari tawassuli wal karamaat wal xawaariq ki ko bind mooy Cheikh Jamilul Afnadi as-Siddiqil Zahawi moo ko def. at-tawassul bin nabi wa salihina li Cheikh Muhammadul Arabi at-Tabbani weddi gi niy weddi tawassul ci nit ñu baax ñeeg yonente bi Cheikh Muhammad ibnul Arabi at-Tabbani def na ci téere moom itam. al-haqa'iqul islamiyya fi raddi ala madha'imil wahabiyya Cheikh Malik ibnu Cheikh Daoud moo ko def. téere yi ay siècle lañ def. tathirul fuad an danasil i'tiqad Cheikh Muhammad Buqayt al-Muti'i moo ko def. wa min aymanikum wa man taxada wara dalik fa ulaikum mudalimin jàmm am na al-barahinu sati'a fi raddi ba'du bida'i sha'i'a ash-Sha'rani moo ko def. saadatu daarayni fi raddi ala firqatayni al-wahabiyya wa muqalliduhu zahiriyya kooku Cheikh Ibrahim Samnudi al-Atar as-Samnudi moo ko def. Gawsul Ibad bi bayaani Rashad Cheikh Moustapha al-Hammami moo ko def. risalatu ulama Tunis fi raddi ala dalil wahabi Cheikh Omar ibnu Qasim al-Mahjub at-Tunisi moo ko def. kitaabul aqwalul mardiya fi raddi ala al-wahabiyya Cheikh Muhammad Atallah moo ko def. shawahidul haqq fi istighasati bi sayyidil khalq Cheikh Yusuf an-Nabahani moo ko def. jàmm am na ay bi laa fàtte suratul mu'minin la nekk ay bi laa fàtte. kitaabu salafiyatu marhalatan zamaniyatan mubarakatan la madhaba islami kooku Cheikh Muhammad Saïd moo ko def. Cheikh Muhammad Saïd Ramadanul Bawti moo ko def. ak téere boo xam ne fadaihul wahabiyya dañ ko tuddee fadaihul wahabiyya waxeeru téere yu bare yu dul jeex la ngir nga xam ni ñu mel nii àddina yàgg na koo joobe yàgg koo naqarlu ñëw gi ni ñëw indi ci diine biddaa ba noppi di woote ni ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa ba bëgg a kawale ñëpp baat loolu donga yi duñ ko nangu. dem leen ngeen jàng ji ñooy ñan su boobaa di ngeen wéete seen lépp dañuy yàq pas-pas ay nit daraja lañ
ay niti fitna la